xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD ki di Thierno Alassane Sall nekk politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti bi ñu dippee République des Valeurs yëkkatiwaat na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax régime bu bees bu fi daal di nekk jëmale ko ci ay nomination yi nga xam ne ñooñee daal di nañ koy amal te ne léegi waa parti bi di Pastef la régime bu bees bi di tànn di leen di tabb ci ay poste ci réewu Sénégal. si li ni mel kii di Thierno Alassane Sall ne ci mercredi bi ñu génn ginnaaw bañ daan amal conseil des ministres ci réewu Sénégal kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa tabboon ay nit ci poste conseil généraux adjoints yi waaye ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi nga xam ne ñoom la daal di tànn ngir ñu daal di occuper poste yooyee ne ñooñee ñëpp ci biir parti bii di Pastef lañ daal di bokk ne ñooñee du seen compétence moom moo sabab ñu daal di leen di jébbal poste yooyee waaye ne ñu daal di bokk ci parti bii di Pastef rek moom moo sabab ñu daal di leen di tabb ci poste yooyee ne nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa diggoon Sénégalais yi que ne dina daal di amal rupture jëmale ko ci nit ñuy tabbee waaye tamit jëmale ko ci ay domaines yu bëri waaye ne lu mu jot a nemmeeku moom mooy que ne kookee pratique yi nga xam ne moom mooy pratique yu njëkk yi ñu fi daan amal loolee la wëyal di amal te ne lu leer ba am moom mooy que ne Sénégalais yi si lu yàggu dara dinañ daal di xam que ne waa parti bii di Pastef rupture bi nga xam ne moom lañ oote ci réewu Sénégal en réalité ñoom nekkuñu ci. ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal daal dinañuy changer akub couleur politique ci boppu réew mi waaye ne réalité yi fi daan am bu njëkk ba loolee rek moom moo continuer di am ak ñi nga xam ne ñoom lañ daal di tabb ci boppu réew mi ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.